bokk métier bi ñoom tamit dañuy tagg yonent bi ku ci mel ni Mouhamed Alla Diop ak consort gi jarul may lim ndax bari nañ nan nga mel ak ñooñu. déjà Mouhamed sama rakk la sama xarit la sama soppe la moom ci tagg yonent bi la juddoo ci lañu ko ngéntee donc relation yi ma am ak moom mooy relation mag ak rak bokk na ci ñi ma gën a sonal démb rek mu ngi may yónnee message di baalu àq ci tabaski bi donc relation yi ma am ak ñiy tagg yonent bi bëri na mais moom sama rak la comme moom nga tudd moom sama rak la sama xarit la parfois dama koy woo téléphone allo booy ci loo nekk ça va mu ne ma ça va ma ne ko lii ak lii ak lii wala doxaleel nii ak nii ak nii xam nga kon loolu relation yu baax la donc mu nekk nit koo xamante ne vraiment moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom sàmm ko defal ko lu kawe njortam. ñëpp gis lu rafet lu xew ci festival Salam bi nga xamante ne sunu papa Youssou Ndour mosu ko taxaw sax def kook artiste maanaam mu ñëw taxaw def kook yow jour boobu ba mu ko defee ak yow ba pare est-ce que amul lu la sa xel bi nga wàccee parce que sénégalais yëpp ñu ngi naan waaw pourquoi mu choisir Aboubacry Samb dem taxaw ak moom wéyandoo ak moom. waa bon defuma lu garaaw c'est-à-dire am naa ci mbégte defuma lu garaaw parce que xam naa ne Youssou Ndour dafa bëgg yonent yàlla Muhammad te tamit Youssou Ndour daf ma bëggal boppam daf ma bëggal boppam loolu di si sax festival Salam bii nii donc maa ngi profité di ci nuyu sama frère Mao Cissé ak équipe yi nga xamante ne mooy équipe bu TFM bi yëpp maa ngi leen di ziar donc TFM man dama fa bokk parfois dañ may tooñ sax naan ma actionnaire nga biir TFM donc loolu du dara lu dul borom kër gi muy Youssou Ndour way boobu ma wayandoog moom c'est juste lu naturel la c'est quelque chose de naturel très naturel sax parce que moom bi muy ñëw xalaatul woon que ne dina fa way man aussi bi may dem xalaatuma woon que ne Youssou Ndour dina way donc wayam laa reprendre mu neex ko parce que Youssou Ndour nag way gi mu way bi mu way yonent yàlla Muhammad way wu rëy la waaw kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn musula tek tuuma ndax yàlla la sellal mu ngi naan ko yàlla la jox alxuraan yabal la ci nit ñi ngir nga gindi leen wan leen yoon wu ñuy jaar ba texe waaye li ma ci gën a neex daf ko ne acca dëgg-dëgg amoo maas yaa rasulillahi kenn du la gam-gam loo xam nga wax jooj dafa rëy ma wayaat ko reprendre ko fi mu toog ma sentir ni kii li may wax neex na ko man tam ma nekk ci àll wàcc ne ko papa dama bëgg nga wayandoog ñun li nag loolu ci man parce que Youssou Ndour nekkatul ku ñuy présenté sama maam Cheikh Hadj Malick dafa ne walay sa nafon ala hubbi bila amalin wa tabi'an sunnatan muxtaari taxtanimi gis nga bëgg yonent yàlla Muhammad ci biir xol bi la du da ngay jël di ko taf sa jë yooyu Youssou Ndour boo ko xoolee rek da ngay xam ni kii dafa bëgg yonent bi ma ciy nuyu sam papa Mara Dieng ak moom ma koy ñaanal yàlla suñu borom sàmm ko bi ma wayandoog moom ba pare dafa ñëw ci man daf ma woolu Grand Théâtre ma way ba pare mu woolu ma ñëw yéeg ci kaw mu ne ma macha allah ku mun way nga maa ngi lay bàyyi xel maa ngi lay suivre mu ne ma ci harmonie ngay wayee te kuy wayee ci harmonie moo lay war ne que ku mun way nga donc na nga góorgóorlu bu baax a baax donc yi ma wax ak yeneen yoo xamante ne dama koy nëbb waaw dama koy nëbb parce que musuma dem ba xalaat que ne ku toll ni Youssou Ndour dinaa dem xaw a def ak moom benn acapella wala genre yu demee noonu donc lu rëy la tax na aussi ñu xam lan la ñu yor donc li nga ma doon posé sànq tey bu ma taggul woon yonent yàlla Muhammad